dafa am lu mag ñi daan defari dund, dafa am lu mag ñi daan defari dund bu dund bëggee yàqu ñu ni nañu ko delloosi. te moo di jikko. nit lu rab di def rekk dana ko def, wante jikko tax na du ñaawe ci wàllam. wante lu rab di def rekk dana ko def, moo tax bu jikko dàqoo mu di rab, walla yàlla nee na mu yées rab. waaw ci ni mu ko waxee ci alquran. jikko nag soo ko bëggee amal bul bareel sa soxla. waaw maanaam fukki soxla yu woyof ñetti soxla yu am fulla ko gën. dafa mat a xàmme ndax waxtu dafa jafe, moo tax fukki soxla yu amul fayda ñetti soxla yu ëpp fayda moo ko gën. Cheikh El Hadj Omar moo ko wax, dinaa di wax ni yi mu wax yépp am na njëriñ, waaye bii it am na njëriñ. rawatina boo dëkkee ci réewum aada, ndax dañu ni ñetti kàttan na fi nekk. benn bee gën parce que yow rekk a, benn bee ci tegu parce que yaa keneen rekk a, bu ñetteel bee ci yées waaw bu ñetteel bee ci yées ndax dafa yiwul. bi nga bokk yow rekk mooy sa dënn di wax ak yow nga jóg di jëf, walla mënuloo ko keneen di wax ak yow nga jóg di jëf. waaw walla mënuloo yooyu ñaar ñu jël yet taxawu la nga jëf, boobu baaxul. waaw boobu baaxul. benn nga jëf ngir sa fulla ci sa dënn lay jóge, walla nga jëf ngir keneen ndax naw nga la mu la wax. waaw walla nga jëf ndax yeta la jëfloo mara day taali. waaw da jikko rekk am solo. moo tax loo def te jikko lalu ko yàlla gisu ko. wa inna ankara al aswaati la sawtu alxamiir. waaw kii gëddaatee tabarkalla di gëddaate rekk yàlla nee na ko mbaama la gën a kawe baat te ëppul di mbaam. mbaama la gën a kawe baat te ëppul di mbaam nag. moo tax loolu Cheikh El Hadj Omar wax lu mat di bàyyi xel la, lu mu wax sax mat na bàyyi xel. yàlla ko defal. xam naa bokk na ci puukare Seyid Cheikh Ahmed Tijani yi am taalibe yu mel noonu. wallaay
cheikh defal jawahir mu defal rimaax waaw ñu ni ko lu tax mu ni wurus guntu xa koy wattu cheikh defar jawahir mu def rimaax ñu ni ko lu tax mu ni wurus guntu xa koy wattu waaw cheikh def mashahid mu def maqasid loo ci man wallaay ndeysaan ka xaali cheikhi wal gédawi moo tax mbiram lu ama am solo la